di nuyu suñu mbokku sénégalais yëpp di fas yéene jàkkaarloo ak yéen di waxtaan ak yéen ci wàllu agression bi nga xamante ne am na ci Sénégal ñu koy méttidu lépp si Sénégal ak fu mu mën nekk si àdduna bi loolu ay ñaawteef la yoo xamante ne dafa jéggi dayo lool mais nag lu ko waral mooy dañu toll ci lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon mooy dafa newoon bu demee ba njiit ñi nga xamante ne ñoo jiit si diine seeni jikko yàqu ak njiit ñi nga xamante ne ñoo jiite ci wàllu àdduna seeni jikko yàqu jamono ji bu tollee foofu rek lu bëree daf ñuy gàllankoor yaakaar naa nag agression lu ko gën a andi mooy ñàkk éducation bi nga xamante ne dañ ko am te éducation fu ñu koy jëlee en tant que julit mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne al ummu madrasatun pour nga am njaboot gu baax fokk da nga leen di tànnal yaay bu baax bu fekkee tamit muy góor bu fekkee tamit muy jigéen mu tànnal leen li nga xamante ne moom mooy ay papa yu baax loolu moo mën a tax loolu moo mën a defal li nga xamante ne moom mooy dund doomu aadama bi parce que loolu mooy base nit ki doo bàyyee ba nga xamante ne judd na nga koy soo ko yar avant nga koy yar nga koy tànnal ay parents yu baax a baax loolu yaakaar naa bu fekkee def nañ ko mën naa ne tamit loolu dina wàññi agression bu bëree bëri beneen bi ci des mooy ñun booy xool nasaraan si dañ ñoo xaw a noot te yaakaar naa doomu aadama bu fekkee def nga ci moom luy tax mu am taqwa loolu mooy tax dootul dina mën a ragal yàlla ba du mën a jël alalu jàmbur dina ragal yàlla ba du mën a def li nga xamante ne moom mooy agression di rey nit te xam ne bu ko defee day am na lu koy xaar muy ëllëg yowmal xiyaam loolu moom ñu bàyyi si xel bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. mais itam comme ci wàllum agression yi quoi parce que gis nañ ne temps yi dëkk bi métti na waaw parce que imagine toi que tey nit ko liggéey tey ba wàcc maanaam yow doo ñemee sax yow guddee yenn guddee yi ci sa bërëbu liggéeykaay ñi leen fekk seen bërëbu liggéeykaay di leen def naka su dul noonu en fait que acte bu xew fii nii Pikine démb gis ngeen nu mu demee waaw te loolu itam état bi war na cee jóg quoi ak loolu état bi moo ci war a mën a jóg waaw ci wàllu sécurisation bi dafa manqué de trop fii ci Sénégal quoi te loolu itam bëgg nañ état bi jàpp lañ ci bu baax a baax waaw loolu itam ñoo ngi ci naan ndimbal quoi waaw parce que yaakaar naa ne ñun ci li ñuy liggéey ci la ñuy suturloo te itam affaire bu demee tey ba ñun ñemeetuñoo génn dem liggéey yaakaar naa ne boobaa dina metti ci benn côté quoi te loolu itam ak ndaw yi xale yi ay élèves lañ dañuy jàng te itam ndaw ku jàng jóge école dañuy dem ba xale yi sax mooy loolu dañuy mujjee bàyyi école bi toog seen kër yi waaw parce que affaire bi métti na saa affaire bi jéggi na doyoo trop saa nag état yi foog mu jóg wax ci waaw parce que affaire bi mu ngi bëgg ëppi loxo nag te lu ëpp tuuru waaw loolu nag bu ñu soxla ñu jàpp ci bu baax a baax.